soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew. léegi dama bëgg ñëpp bindu ji comme le 15 lay commencé le 15 juillet ma bëgg xale yi réew mi ñëpp góor ak jigéen waaw ku ci mus a bindu nga dem bindu ji te fas yéene nag topp ci le guide président fondateur du parti de la vérité, le guide de la révolution pacifique. ngeen fas yéene ànd ak moom ci combat bi nekk ci kanam mu di combat politique mu di combat boo xamante ne bii visé wul dara lu dul ñu xam ne rek dëgg moo njëkk te mooy mujj donte vérité relative lañu sunu borom baax yi ñu koy dund itam ñu fexe ba rek ñi yàlla dimbali ñëpp nangu vérité absolue doon seen base bu ñuy référé wu li ko tedd ki jàngale ci dawlatul xaq wa dawlatul baatil looloo tax ndem dawlatul baatil nag moo fi nekk te ñi koy saytu kenn reproché wu leen dara ndax système bi ak fa mu jóge léegi nag dawlatul xaq lañ bëgg a jàngale moo tax ñu bëgg ndaw ñëpp nekk ay révolutionnaire ci ginnaaw le guide de la révolution pacifique ngir ak coppi mën a am changement mën a am waaw ngir ñu mën a soppi mentalité ndax léegi jéng yi nekkatul ci yaram yi jéng yi nekkatul ci tànk yi manod yi nekkatul ci ay loxo waaw léegi jéng yeeg manod yi léegi ci esprit yi la ak mentalité yi yooyu la ñuy révolutionner moo tax ma bëgg nag ñëpp ñi comprendre ñëpp wala ñi gëm projet de société ku tedd ki ñëpp waaw bàyyi li ñu nekkoon waaw te fas yéene soutenir projet parti de la vérité bi nga xamante ne bi moom mooy woote coalition du siècle jubluwuñ ci dara lu dul rassembler les bonnes volontés les hommes véridiques et les femmes véridiques pour l'avenir du Sénégal loolu képp ko tax a jóg parce que taxu ko jóg intérêt taxu ko jóg intérêt personnel ni bien ni matériel waaw dañoo bëgg rek Sénégal yi wëlbatiku jàngaat waxi ku tedd ki ci dawlatul xaq ak dawlatul baatil loolu rek la dawlatul baatil moo fi nekk ñu bëgg dawlatul xaq nekk fi wala xëyri yi nag du la nekk waaw te balu ñëpp àq nag waaw te jàppalu nu kenn dara waaw tedd ki daal daf noo baaxee loo xamante ni bii nu yéene ko ñëpp rek waaw bu nu sañoon moom waaw fi ñu toll nii bu nu amee problème Sénégal rek ñoo ko teg suñu bopp de ko tedd ki wàccoon na ak nun ndaw ñi na ngeen am ful lay ñëpp dugg ci parti de la vérité bi nga xamante ne bi moo naan Serigne Touba nee na du question ay affaire religieux déedéet du loolu spirituel la naam mais du religieux spirituel la nag waaye du spirituel la ak temporel spirituel la boo xamante ni bi mooy yara télécommande temporel loolu faaw rek les hommes doués d'intelligence faaw ñu def ay analyse ci li may wax nii maanaam parti de la vérité parti la boo xamante ni bi spiritualité bi mooy téléguidé temporel bi nga xamante ni bi moom lañ fi bëgg waaw donc nag base bi du dara lu dul dëggal jubal leeral niyatul xayru wa xawlul xayru wa fi'lul xayri bonne intention bonne parole et bonne action lii képp la par la voix de Cheikh Ahmed Ibn Ousmane le guide de la révolution pacifique Salamu ala man ittaba'a al-huda et que la paix est avec celui qui suit le droit. soo leen bëggee abonné ci chaîne bi di Thiene Vision da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir nga mën di xam lépp xew ci réew mi ak bitim réew.